Top c'est parti sama gars yi final poids léger fii ci Galangué Diougoué nous sommes le 29 décembre 2023 final poids léger Mbaye Diouf Keur Marie alias Sary Ndiago contre 4-0 Diez de Ndiébel waaw Mbaye Diouf moom lañ jàkkaarlool en noir 4-0 Diez Ndiébel en rouge waaw final poids léger lambu Galangué Diougoué 29 décembre 2023 25 litres la ñu woon ñoo ngi noonu ñoom ñaar ñooy def final ndeysaan ginnaaw bu ñu daanee seeni morom bëre ba taxaw final ndeysaan ñu xool ndax final bi day ñibbi Keur Marie Gandiaye wala day des fi nga xam ne mooy Ndiébel loolu ci kanam lay leer. Mbaye Diouf Sary Ndiago mbëru Malick Faye bi waaw ndeysaan moom lañ jàkkaarloo loolu ñoo ngi ne tekk di dégluwoon te round d'observation waaw animation sunu yaay yaaramu borom ñaaxar yaay la ci Mia Mariama Diaker ànd ak Anta Sène la voix d'or de Mbelaka Diaw ndeysaan fii lay xew fii ci Galangué Diougoué ndeysaan nee naa la géew bi 2015 laa fi gëj décembre 2015 ndeysaan boobu ñoo ngi def tàkk waaw ba décembre 2023 ndeysaan moo tax bi ñu fi wooyee ma am cawarte pour ñëwaat fii Galangué Diougoué ndeysaan di bëggee sama grand Modou Ngom Galangué moo nekk ci table technique ba waaw di nuyu sunu papa Ngor Gueye Ngor Galangué le grand champion def na lu ne ci lambu waaw mënut a ñàkk ndeysaan secteur de Galangué ci dëkk bi la dëkk moo ngi woon ci drapeau bi waaye dafa ñàkk waaye dañ koy bëggee di ko ziar mbëru maam Ngor dem bi di bëggee Mansour Diouf depuis Ndiébel waaw Aliou Diouf Ndiébel Sara ndeysaan final baa ngi noonu de diggante Mbaye Diouf Sary Ndiago 4-0 Diez Ndiébel arbitre attana day wax ak ñoom waaw ñaari mbër yi defaguñ dara action bu tax ñuy wax action amagu fi aca arbitre bi sifflé waat na 4-0 Diez Sary Ndiago Mbaye Diouf Mbaye Diouf 4-0 Diez Mbaye ak adversaire ba waaw adversaire bi nag 4-0 Diez mi ngi runa ko am déplacement parce que boo ko jël see doo ko fekk wala day rocceeku ba set wecc Mbaye suuraale loolu ndeysaan booy bi ndaanaan la champion la moom 4-0 Diez waaw Mbaye Diouf Sary Ndiago moo ñëwoon ginnaaw 4-0 Diez Ndiébel moom lañ jàkkaar lool waaw arbitre baa ngay wax ak ñoom bëri leen 2h30 minutes waaw 4 minutes de combat Mbaye Diouf daw na jël ko la ilaha illallah waxoon naa la ko dafa am déplacement Mbaye Diouf daan na ko Mbaye Diouf Keur Marie Sary Ndiago daan na 4-0 Diez bu Ndiébel waaw mbër démérité woo champion nga ndaanaan combat Mbaye Diouf daw na jël ko la ilaha illallah waxoon naa la ko dafa am déplacement Mbaye Diouf daan na ko Mbaye Diouf Keur Marie Sary Ndiago daan na 4-0 Diez bu Ndiébel waaw mbër démérité woo champion nga ndaanaan nga ndeysaan waaw Mbaye Diouf bu Keur Marie jël na poids léger yi
ci kaw 4-0 Thiès bu Ndiébel. Camera